damulen ko ci seni tartine ak togg aja margarine mene fune mo len di ñaanal koru jam beur aja mene fune. Situation va pareil. Okay. Boutique mi ngi say loxo légui et bonne chance pour continuation. Seigne nga bal. Li ngeen bëgg def dafa ñaaw. Jël boutique bi tek ci loxoy Abdel. Wala yeen da ngeen bëgg xawi sama sutura. Jogay sen. Santal Yalla bu baax bala pat sen daqul. Neena la nga nek assistant ki pour jox la sa deuxième chance. Waccal nga jël tabouret bi nga tok té li nga tek ko fele ñaari chaise mënu fi am do li mo nekk lu yoon li mo du yoon fenn té lay def wala kontelu wala xol na bo xol fi dafa xat pour ñun ñet donc yow da ngay dem nekk gardien. Lan? Gardien. Man nekuma gardien de. Da ngay bañ. Dugal. Do wax ki. Wala mo? Eh, eh. Nekatuma ci nguur gi de. Bu yebo mu jël na. Apprendre ou à laisser? Apprendre. Dama nek dem ba fa. Rêve fan, rêve fan a gëna neex fini. Kala ci kala polay mass, disuray as. Oh! Abdel ci bitugu jogay. No mais li c'est extraordinaire. Aduna ni la. Il faut savoir déposer les armes. Non mais jogay yo tamit ku rafet xol nga. Man naka jek rek ma xamni ni rek nga mëna mel, billahi walay. Mais Abdel kon saay da la mujjé jël nga nek fi ni apprenti kon yow mëno ragné patron ak apprenti fi may borom boutique bi non carte yi changé na dé jogay kon dis da mujjé ray as boy sa bay wacc na da nga tébi gala gi wala yalla dogal bon fi yépp ay débat yoy dama koy bañ di ñuy liggéey lo soxla non juste xama rek dama ñëwon tay mom xolal ben paquet té élan bu mag la bëgg quoi sama gaay dañu commencé sakandu wa super house dañu bari légui ay jox nga ni non dessa bon dara bax jomlo quoi d'accord dé père jax mo noy mo frère no yé tamit ko rafet xol nga quoi oui merci merci ay fa ana khalis hein. Non man damay ñew rek jël xam nga fi ni man dama fi yagg jëndé affaire de ligue boy amu ci a légui ni la wa d'accord pourtant ma yow bitu mbag la won ba fi c'est du passé doxol baxna nga xam ni ngelaw fay lamp ngone ngore mel na la lol yow ngone naka la dik fi wax la suñu problème famille yépp nga dem di ko netali jogay légui jogay buma balul won ni fuma jëm ha mu ngi ni genn won ma man ak suma dom ha eh kep ko hi waw tukuy bu la dakk lu sama yoon
dama ni joge newon nako mak mum fi deug Dakar du yomb dina ko teugalu add sepp tek sen beut ta batay bayuma yaw nak na nga set ba xam and ak joge mo la gënal wala and ak man waye bo and ak joge dina la teugal nama koy teugali fi deug Dakar gi dina fi xat newon nako daw ni fi gene rentina fi gene tok kep ko and mo dana teugal ngone ngone nak bak nga ndiak ana ndiak ndiaga ngi refan ngone buma duggé refan di nga xamné lepp deug la jogay boko lalé di nga xamné lal nga lalaké yow ngone bama dem refan ba dik magatul ko baba radio bi nga don mu melni nagu ndep nan suma duggé refan xolal man gis na gaynde ko wessin tok di nampal do ma tok diko coiffer bi sum ngenté Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Championa. Ouais. Pouss. Nodé. Waye yow tel nga ñew di? Ah dit. Ndog nga ñew heure bi. Xana xamono ba do la rek ngay wo ci heure net mu ñew heure net. Voilà, Chingyong. Modification indirecte. Qui a fait barasam. Barasam, c'est mon équipe. Je ne veux pas le faire. Changai Tchèque, tu peux le faire. Changai Tchèque. Changai Tchèque, c'est ce que je veux. C'est ce que je Changai Tchèque. Si tu dis que le Chinois est Changai Tchèque, c'est le bébé qui est venu. C'est ce que tu fais. C'est ce que tu fais. Je veux que tu tay may élève won may yenen clé bok maître jogé sen yo la la ok d'accord ok être visionnaire hein ah c'était avant l'indépendance moy kraté bu ñëk bu yeen yeen ko moderniser yégal ko diko andi fi mais bu ñëk bu ni won c'était comme ça Ah, li yop ci la chinois day lemu waaw lemu du senegal rek di soki jak soki geureun baray soki jak soki geureun baray naka saki way légi yak ngeen ko waye li am na ni wax ngeen na os te bu ñëk ba dang koy dajalé da ngay dajalé koku moy finition competition oui ay jogé ay ñun duñ ko défé ni dé han duñ ko défé ni dé yow da ngay ñëw man mo won la ñun ñuy def ma lay gaajé xam ding waré mom yërem ma rek na dang may yërem rek né damaay law ah mo Sénégal Sénégal mom doko may inspiré fu may inspiré wu yow defal lu la neex yow ñëwal rek Wa degal ni Joge? Ah. Lan la? Ya taw. Wa lan la? Jogo jogo. Mo def na ndank. Ah, vigilante na de. Amu lu na tip. Dara new fi tip. Mu ma tital wa yewit. Dedet da nga degul mouvement be tax degul tip ji. Dedet. Li ke burul ndombo di sirit. Li. Dara newul tip. Dara newul tip. Su fit baangi def refi rek wa waccel sa deun bi nga ni ni sunu famine la buñ jaxlé sunu deun ni du tok massa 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 rotation bi ma def mo baxul wa deug la wali xaar ma dem sangu ci ñewat yow nga dalu de massa de ok lima ñeek jaxal man da leena tip bu dul ndombo di sidid de ay wa Sidit la Ah contane na ci yow nak ba taxna tay ji ñaar yi nak ba maluko andil jappale lako ci ndogo yi ta xamna ñi ñoy gënge nit ñi ci ndogo yi nak legi ah gisoni mala tero ah kango anana ci ndier mako xam kango anana rek ñu mbeugelu kango nak dañ fay dajé ay jogé
Kamane magay wax mu bëgg do fa lay joggé li kuma ko xon duma ko gëm dédit kay kuma néwon di nga tok ba ñew ndogu ci sama biir kër gi ah duma ko gëm ndax jéppi won na la jéppi bo xamanteni ndax la dama la jéppi wona jéppi ba dédit mo namu yé won nga duggu ci biir koñ bi di mësa sol naan muy melni mécanicien ak mu ci rousse mo metté yow ko da nga man koy dépanner rek rangalé auto yi rek mota ñew nga dépanner ci tay la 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 bo gisé ma bar won koñ bi yépp dama defone ñepp ni ngono job lañ mel ak abdel ngono job soxorna iñana yénuma jam ma dafa nak ñepp yam motax ma baré koñ bi wa sik na waye mom lan la def ko ba baraju wër dëkk bi di yak sama der jogo cher ñang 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 jogo cher ñang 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 té limuy wax dara amu ci may giwel VIP ñepp jox ma cër ci réew mi han lay ngone dama ñak pexere guay momu pexi deug ci ngone mané na say rongoñ fer mère ngone man mi ma lay fajal sa aajo bi nga xamé le sa lepp soti deug la ngone mako gëna xam koy gis ci aduna ko baraju man mi mako xam yow li ng koy daané mu ngi ci yow abdel lim lay abalé sa boutique tamit mu ngi ci yow man yow mom nit da ngay am stratégie ci lepp loy def mais yow man mënuma bëre bay stratégie waxuma waxu bëre stratégie manam da ngay utiliser sa xel and ak dal bañ di and ak xët xët ak feut feut ku lo door rek nga fayu du nonu say non da ngay and ak ñom ci tép tép da ngay xol li nga xamanteni yow ci loolu nga mëne mom ngay utiliser def ko sa arme man leen na la ko xamal ci limu man dama di doomu giwel juddoo ci giwel yoro ci giwel bayti sen di sama bay xawma leen lu am fecc fecc bobu ngay utiliser moy sa ngannaay mom ngay jël ak sa boutique be bolé ko mu doon sa doolé lolou ngay daané say non té sa loxo du jokk est ce que yang may dégg ba dire jëf mas nga gis sama bay ay yow dégg na dafa gañu massa di ngi ko tégat ba ay subhanallah ko na job abdel ciroxo ciroxo man joge yi ay baxna ke non la neex eh ndogu joto gol di yo tamit tegal li yow li da note neex di croissant sama xarit croissant lañu wax wa ki bon boulangerie ko defar fi boulangerie mami bi man ni mako defar li lañuy wax croissant fait maison manam buñ defare ci biir keur bi mamé beur village bi ba tay dama gëna sawar ci défaral sama bop sama lepp makoy défaral sama bop beur village waccu nak ñepp boko utiliser sa croissant day fondant xam nga luy fondant fondant da ngay dédé fondant la wax ngay tek sa lami rek mu sey man namatuma dara bi mamé beur village sama lepp makoy défaral sama bop boy té muy dem xana contane ngone